fii ci réew mi nga xam ne moo di Sénégal am na ci politicien bu ñu fa tudd waaye tekkiwul ni politicien boobee dafa doon def mbir yu bon yooyu mu di ay sàkku ay mineur yu jigéen wala di naan seen deret leen a jaam seen yéen ñi nga xam ne yéen a suivre actualité wala ngeen di nekk ci réseaux sociaux yi fan yi yëpp war ngeen dégg ñuy wax les affaires wala dossier Jeffrey Epstein wala war ngeen ko dégg bu fekkee nu gisoo leen ko. Jeffrey Epstein nga xam ne jamono ji yëngal na réew yu bari ba ci fii ci Sénégal sax am na ci ñoo xam ne tudd nañ leen am na ci koo xam ne tudd nañ ko bokk jamono ji mu doon loo xam ne scandale la bu rëy ci àdduna bi yëpp woon nga këpp dala bëgg xam lu xew bu fàtte abonné activé cloche bi. ñun nag balaa ñoo tàmbali leen xamal rek moo di kooku yi nga xam ne moo di Jeffrey Epstein daal dinay faatu moom dee na depuis 2019 kon boobu léegi am na 7 ans ci ginnaaw bi nga xam ne nekkoon ne prison. mbir yi nag nu mu demee moo di moom mi nga xam ne moo di Jeffrey Epstein dafa nekk ak boo ne milliardaire boo xam ne moom amam foo ko natt rek weesu na ko ndaxte ku bëri woon alal la. moom nag ginnaaw bi nga xamee ne moom ak benn soxnaam bu ñuy wax Ghislaine Maxwell nga xam ne moom ak jamono ji mi ngi prison ndax ñu ngi ko teg loxo 2020 moom ñoom ñaar lañ doon def moo di soxna soosee da ko doon recruter ay xale yu jigéen yu ci bëri ay mineur pour wax leen ni dañuy def li nga xam ne moo di massage da leen koy jàngal wala di leen promettre yeneen yoo xam ne da leen attiré bu ko defee moom mi nga xam ne moo di Jeffrey Epstein da leen daan mujjee léeg-léeg mu yegg seen kaw sàkku leen wala mu jaay leen doole def loo leen yoo xam ne yu bon la ngir ay li nga xam ne moo di sacrifice. waaye laataa ñu yegg si loolu moom fa ngeen xam ne ku bëri woon alal la demoon na ba am li nga xam ne sax moo di île boo xam ne moo ko moom. île comme par exemple nga ni Gorée wala nga ni Ngor moo ngi ko am ci biir États-Unis moom biir France it am na fi li nga xam ne moo di dëkkuwaay waaye mën nañ ne dara manqué wu ko ndax milliardaire la boo xam ne alalam foo ko nat wees na ko. ginnaaw bi nga xam ne loolu xew na soxnaam si di ko recruter xale yooyee moom nag au fil des années maanaam ci diggante jamono yooyu yëpp loolu nag mi ngi xew ci ay année 1990 et quelque mu commencé nag di xamanteeg ñenn politiciens yu mag yi nga xam ne dañ leen dégg ay Bill Clinton ay Hillary Clinton dem na ba ci Donald Trump mi nga xam ne moo di président États-Unis ren bi jamono ji tudd nañ ko ay Macron bien vrai que Macron sax wax nañ ni ñoom ñaar waxantaan nañ mais pas directement ay famille royale bu nekk Angleterre am na ci tamit benn politicien sénégalais boo xam tudd nañ ko waaye tekkiwul ni moom ku ñu tudd si dossier boobee rek dañ cee laale ndaxte homme d'affaires la boo xam ne xëy na mën ngeen a am relation mu tudd la wala ñu gis sa tur ci ay dossier wala ca emailam ñu tudd la ci da fekk na yow it bokkoo ci ñu doon def loolee. moom lu mu doon def moo di ci île boobee dafa daan yóbbu xale yu jigéen yooyee ak ay mineur lu ci bëri bu ko defee nag ñenn ñi nga xam ne ñoom dañuy jaamu seytaan di ay homme politique yu bëri yoo xam ne dañoo am doole ci àdduna bi dañ fa daan dem yenn ñi doon def bokk na ci di sàkku xale yooyu nga xam ne ay mineur lañ bokk na ci it di leen torturer waaye bokk na ci tamit di leen faat di naan li nga xam ne moo di seen deret ndax ñoom dañu jàpp ni loolu mooy tax ñuy gën a rajeunir bañ a màgget maanaam dañuy jàpp ne loolu leen may pouvoir waaye loolu dañuy jàpp ne ñoom it day tax ñu gaaw a màgget moo tax ñu doon naan deretu xale yooyu nga xam ne ñi ci ëpp ay mineur lañ woon. adduna bi dafa am ñu ñuy wax les complotistes maanaam complotiste mooy comme ñi nga xam ne loolu dañ koy subir ñu daal di rëcc. bu ko defee bu ñu ñëwee di koy wax ci réseaux sociaux wala ñu koy wax ci télé wala ñu koy wax ñu dëkk dañ naan leen waaye yéen da ngeen di fen rek ay complotistes ngeen par exemple bu ñu ñëwee di wax dañ naan dangaa bañ président bi di wala lii bu ko defee nag ñooñu dañuy dem a dem ba di leen ñàkkal fayda waaye adduna bi li muy gën a dem dañuy dem ay 10 ans wala 20 ans 30 ans après ñu fekk ne ñu gis ay preuve ne kon ñooñu li ñu doon wax dëgg la ñooñu la ñuy wax des complotistes maanaam ñi nga xam ne par exemple dañuy toog ne président yi fi nekk de am na ñuy def ci suuf pour teg ay nouvel ordre mondial wala di def yu bon wala ngir lii ak lii léegi président yooyu ak yenn médias yi dañ leen di censurer maanaam du ñu nangu ñooñu di wax loolu tax dossier bi yéex a feeñ ndax ci moom mii nga xam ne moo di Jeffrey ci 2005 njëkkut dañ ko teg loxo 2005 waaye 13 mois képp la tudd ñu daal di koy bàyyi mais boobu dafa amoon li nga xam ne moo di li nga xam ne moom la ñuy wax discrétion ci wàllum dossier ba na forcé wuñ ko woon mu wax kan ak kan la mos a am la jàpp ñoo ko doon jàppale maanaam ci mbir yooyee maanaam kan la mën a jëflanteel ci nit ñoo xamante ni siiw lañ ginnaaw bi mu tëddee 13 mois muy 1 an ak 1 mois daal di génn
ñi daal di dawal àdduna di dem ba nag ca moom nag ñu daal di koy mujjee teg loxo kon ca 2018 wala 2019. mais nag li gën a yéeme lii wane ni mbir bi dafa luus ndaxte ñi ci tudd ñooy ay borom alal yoo xam ne yéen ñëpp da ngeen leen di dégg maanaam ay milliardaires ñi ngi dégg ci àdduna bi ñu doon ñu gën a siiw depuis boobu ba léegi ñu ci bëri dañoo doon am ak moom ay relation ñenn ñi moom moo leen contacter ñenn ñi ñoom ñoo daan dem fa am na ñoo xam ne dañ daan dem ci ilam boobu ñu ci bëri ndax bu ñu génnee ci États-Unis rek maanaam ñi nga xam ne ñoom la mës a amal relation ñi ci ëpp États-Unis lañ nekk waaye ñeneen biir France ci jamono ji sax am na si ñoo xam ne ñu bëri amoon na ak ñoom ay relation te ay nit ñi loo xam ne dañoo am pouvoir maanaam sëy na ay politiciens lañ wala am nañ alal daal ndaxte àdduna bi dafa bëri ñoo xam ne seeni mbir dafa luus. kon ñu dikk ci yan anam la faatoo moom moomee lii wane ni affaire yi dafa luus moo di moom ba muy faatu mi ngi nekk ci prison am de 1 nekk ci prison boo xam ne c'est hautement surveillé am ay garde am ay caméras de surveillance mais dañoo xëy wax ni moom dañ koo fekk mu pendre boppam maanaam moom mu pendre boppam ci prison ci cellule am daal di dee te ba léegi génnewuñu benn image ndax yooyu caméra yi doxul woon gisuñu caméra de 2 ñi nga xam ne ñoo waroon surveiller cellule am kenn nekk fa woon waaye it moom moobee nga xam ne moo di Jeffrey Epstein kon noonu la deewee amul benn preuve buy wane ni maanaam ci moo rey boppam ci biir cellule am dañoo xëy rek wax ni dañ koo fekk ñu pendre ko ci li nga xam ne moo di cellule am te génnewuñu image te prison boobee nga xam ne moo ngi ca New York nekk na prison am na caméra surveillance am na ay garde waaye loolu yëpp kenn gisu ko ni furaas dossier bi nag jamono ji jur na polémique ñu ci tudd si ay nit bëri nañ loolu ba ci fii ci réew mi nga xam ne moo di Sénégal am na ci politicien bu ñu fa tudd waaye tekkiwul ni politicien boobee dafa doon def mbir yu bon yooyu mu di ay sàkku ay mineur yu jigéen wala di naan seen deret wala di def ay sacrifice wala yu demee noonu ndax moom borom alal la woon boo xam ne maanaam boo nekkee ci dans le monde des affaires mën nga dem ba dajeek moom comme Elon Musk neen koy déggee ay Bill Gates ak yooyu yëpp maanaam noonu lay demee mën nga dajeek ñoom ngeen am ay relation léegi nag ci biir enquête ñu di fa sa tur du si wala du demee noonu mais en tout cas dossier yu bëri la yoo xam ne jamono ji li temps bi gën a dem dina gën a leer ba ci États-Unis instant bi am na commission d'enquête parlementaire yoo xam ne yëkkati nañ ko fa ngir xool def ay enquête Hillary Clinton ak ñoom ñëpp famille yooyu yëpp nga xam tudd nañu si dañ leen kii ñi fa nekk maanaam dañ leen a war a enquête waaye fii ci France tamit ñoom ñi ngi sàkku loole ngir ñu enquête képp koo xam ne mos nga laale wala mos nga am relation ak Jeffrey Epstein moom ndaxte jàpp nañ ni ñu ci bëri ay politiciens moom xëy na da leen doon financé ngir ñuy def seen politique waaye ñu bëri jàpp nañ ni dañ doon def yu bon yooyee muy sàkk xale yooyee ak affaire yu ñaaw yu bon yoo xam ne yéeme na foo ko nattu rek yéeme di yeesu na ko lii yëpp nag ngay wane ne rek àdduna bi kon gis nit rek mu am alal yu bëri ak nu mu mën toll jarul ñee ndax borom alal yi ngeen a dégg surtout ñi nga xam ne ñoo di politiciens yi ñi ci xaaj bi ñëpp surtout ñi président yi ci yenn réew yi dañuy def ay sacrifice parce que àdduna bi noonu la demee noonu la tuddee bokk na ci yenn musiciens yi nga xam ne boo seetaanee seen démb ak seen tey ci États-Unis par exemple ñoom dañuy dem ba dañuy découvrir loolu bëgg a bàyyi musique wala ñu ñëwaat di ko wax waaye ñi nga xam ne ñoom nit ñi dañuy yaakaar ne ñii dañoo dof wala li ñuy wax du kii te fekk noonu la demee daf si ab yu bon yoo xam ne parce que àdduna bi li fiy réer ci ay xale par bis waxuma par at waaye par bis dafa bëri xale yi fépp la ñuy réer ci àdduna bi yëpp xale yooyee doo xam fan la ñuy dem te ñooñu dañu am ay réseau fu nekk la ñu am ay réseau doo xam fan la ñuy dem fu ne la leen jàpp ñi dañ leen di tëddee ñu sacrifice def leen ay sacrifice ñii ñu ray leen te ay bu ñaaw ndax dañ leen di sonal ba am na ci image yoo xam ne boo gisee da ngay tiit am na ci image yoo xam ne boo gisee da ngay